salaamaaleykum wa rahmatulah sëñ Xaadim Caam maa ngi lay ziar baax la jox sa wàccuwaay mais lu tax ku tudd xasida tudd sëñ Xaadim Caam gën jàmbaar sëñ Xaadim Caam wane ak gën dimbal la am bëgg tudd xasida tudd sëñ Xaadim Caam sëñ Xaadim Caam lan moo ko def jànkatu xasaayit. salaamaaleykum wa rahmatulah maa ngi ziar bu baax Maxtaar Njaay la PDG Jaalibatu Bâche mooy ziar sëñ Xaadim Caam te dëkk war maan te sàkk ci moom ñaanal bu baax barke sëriñ ñu ngi koy ñaanal bu baax barke sëriñ bi waaw xanaa question bi ma ko doon laaj mooy man suñu Xaadim Caam am njàngam daal li ma ci yéege sëriñ bi dama ëpp doole waaw ndax njàng mi dal gi mu àndal ak neex gi muy neex daal genn la waaw len daal loolu moo ma ci jaaxal lool yaa ngi mi daal dama ci yéegi suñu jaaw da ngay xarom waaw ñu ngi koy sàkku nag mu ñaanal bu baax waa Jaalibatu Bâche waaw ñu dajeeg tawfeex sëriñ bi ci seen mbir moomu ñu mbébét yi entreprise bi suñ ko asootal ko ci ni nga ko bëgg ñu ngi koy ñaanal nag mu yàgg fi loolu te wér te baat bi rek jàmm li mu bëgg ci njàng mi yàlla na ko. asalaamaaleykum waa Kendal TV maa ngi leen nuyu di leen ziar ma la soxna Maguette Wade taalibe Serigne Sall Touré di ñëw dugg si Kendal gi rek di kontaan di am mbégte si sama doom jooju Xaadim Caam taalibe Serigne Sall Touré boobu baax lool bëgg ma lool bëgg ñëpp macha allah maa ngi koy ñaanal moo xam ne bëgg yal na ko yàlla defal yal na yàlla yokk ay biram yal na ko yàlla sàmm te suturaal ko te jàppale ko si darajay Rasulullaay si darajay Xaadimal Mustafa ak sëñ Sall Touré mi yaakaar tey ak ëllëg. salaamaaleykum wa rahmatullah waa Kendal TV ñu ngi leen ziar bu baax a baax seen émission bii di xam sa jàngkat di kontaan bu baax si dalal bi ngeen dalal sëñ Xaadim Caam ñu am si contentement bu wér a sëñ Xaadim Caam kon sëñ Xaadim Caam ni sëñ Sall Touré dëgg yàlla ba ñu xamante yàgg na yàggut waaye li ñu boole rek mooy bëgg Sëriñ Tuubaa moom yaakaar naa ni moom laa gis ci moom te jàpp naa ni moom moo ñu boole donte am na leneen loo xamante ni tamit suñu waajur yi sekk nañ ko waaye man Sëriñ Tuubaa rek laa gis ci moom ba nga xamante ni lépp lu muy dox lu nekk rek Sëriñ Tuubaa moom laa ci seet waaw di ko ñaanal bu baax suñu borom wéral baat bi waaw fi mu bëgg jàngam yi yegg fa ci kàttanu ko tedd gi yàlla na fa yegg mais dafa am laaj bi moo koy laaj parce que c'est la première fois ab jàngkat di dund lu mel ni mbas mi di Covid 19 waaw parce que donte ay mbas daan na am mais yaakaar naa jàngkat yi nii mu mel nii bañ teg lépp ci suuf yaakaar naa ni ñu bëri am nañ ci jafe-jafe yi nag nekkul ci koom-koom parce que xasida yi ci la lépp nekk waaw Sëñ Tuubaa moom xasida yi moom dara génnu ci lépp a ngi ci taw feexu maanaam ñoom nuñ koy dundee ak mbas mi ak Covid 19 bi nuñ koy dundee ñoom jàngkat yi waaw comme que programme yu bëri dañ ko teg ci suuf waaw te moom sax année daan def lu mel ni ay cant waaw di ko wax cant googu noonu lan la ko remplacer si yan anam la koy defee bu fekkee dina ko def tamit incha allah rabbi waaw vraiment question bi daal si loolu la jublu. moom moo dugg noonu sëñ Cheikh Jaxate xam naa da koy def 8 kilos rek tarkalla moom ginnaaw moom yaakaar naa ne su woote woon ci sax te dinañ ko wuy si macha allah rabbi xam naa kon dañ lay jox nga daay tontu ci laaj wu te ci laaj yooyu rek nga daal di wéyale ndax daanaka ñu ngi ci cëppaandoo gi. jëf sëñ Buuna xanaa kon day mel ni sëñ Fallou Fall moo njëkk tab bi ak sëñ Bas ak sëñ Jaalibatu Bâche ak soxna Maguette ak sëñ Cheikh ñu ngi nuyu jëmm yu tedd yooyu yëpp di leen jox seen wàccuwaay di ñaan sama borom ci barkeb sëñ Tuubaa mu defal ñu ngërëm nangul ñu suñuy jëf te mottali ñu suñu yéene sëñ Fallou Fall nag xam naa ne loolu mu wax ci njàngum xaside yi ci dëbb kuréel bi loolu nag moom xam naa ne kenn du dem ba ko ca ndax ma nga ca biir kon ñu bokk gannaaw gaaral na ko ñu bokk waaj ko rek te xam ne incha allahu rabbi bu mbas mi jàlli jàmm rek ñu fexe dox ci programme boobu fexe nuñ ko defee noo xam ne dana kawe njort bu baax a baax
ba taalibi sëñ Tuubaa yëpp di ko béggee ngir jëmmi sëñ Tuubaa ji kon loolu dégg nañ kàddu soññoo yooyu bu baax a baax di santaat bu baax murit bi waa Jaalibatu Bâche mi laaj ni sama njàng da koy yëgloo sëñ Tuubaa loolu moom ak tedda nga am na rek ndax xaside yi moom mi ngi dugg ci xolub murit bi kem ak sell xolam na mu toll kem vitesse boobu rek lay amee ci moom yëg-yëg kon day mel ni du ci ku koy jàng waaye ci ki koy déglu la kon moom mi koy déglu moom moo am sellu xol ak xol bu set boo xam ni lu mu dégg lu bàyyi ko ci sëñ Tuubaa dana ko yëngal kon xalsat na xëy na du Xaadim Caam waaye xaside yi moo ko yëngal kon loolu ab soñño lañ ko defaat bu baax a baax a baax a baax di tontu sëñ Cheikh Jaxate moom it di ko nuyu ci di ko santaat te di ko ñaanal sama borom gën ko sàmm liggéey bi sàmm teraanga ji guddal fan wi te wéral ko ba li ngeen yéene ci waajur yi ñu yéene ko ci yéen ñu dund ba mottali yéene yëpp ci barkeb sëñ Tuubaa waaye Covid bi moom mooy xanaa laaj bi sëñ Xaadim Sekk xasida ay laaj léegi rek kon day mel ni tontu loolu rek moo nekk sa tontu mooy murit bu nekk ni ngay farloo ci jaamu yàlla nan nga war a farloo ci liggéey ndax sëñ Saliou Touré mu baax mi dana wax naan képp ku bëgg àddina su jàkk na nga roy ab tubaab day liggéey te du yàq ku bëgg àllaaxira gu jàkk na nga roy ab wàllu da koy jaamu yàlla boromam te du ko moy kon day mel ni Covid bi won nañu ni kon jànkat bi kat war na am laneen lu mu jàpp gannaaw xaside gi muy jaamoo yàlla ndax xaside yaa ngi jaamoo yàlla ñu lay teral murit bi ni yow wala jullit bi ni yow mooy yëg ak mbaax ak tedda nga ak xol bu sedd yëkkati alalam jox la mbaa mu yëkkati këyitu kër jox la mbaa mu yëkkati këyitu oto jox la ngir sëñ Tuubaa demandé woo ko sëñ Tuubaa moo la ko neexale moom jaarale ko ci murit bi mais war ngaa am loo xam ne murit bi war na am loo xam ne ci dignité am ci personnalité am ci jomam ci ngoram loo xam ne day futtiku moom daan ab dooleem ngir am tedda nga goo xam ne du ko laaj kenn kon loolu day mel ni Covid bi mu dikkee day mel ni ñu bëri gëmuñu woon loolu waaye bi Covid bi dikkee dafa ñëw nag war ne gars yi yéen ëxlu xasida waaw ñu ko waaw mu ne programme yëpp tëdd na kon yéen gannaaw bu ngeen jàng lu ngeen am nu ngeen def kon day mel ni kon won nañ ni kon njàng mi kat war na saa yu ñu jàngee am ca ab junni mbaam ñaari junni ñu yëkkati ab ñeenti téeméer teg fee bu subaa ba mënee jënd jakarta ñu jënd ko teg ko muy jàng muy di doxal kër gi bu fekkee mën naa jënd ñetti mburtu nga jot ko mburtu bu fekkee opération tabaski ngay waajal bu fekkee na nga as cantine wala nga jaay dala wala dara loo far ci xasida yi dugal ca fële ngir mu aburoon ab liggéey boo xam ne nii luy jàppale lu parallèle la ak liggéeyu sëñ Tuubaa bi nga xam ni kon bëgg sëñ Tuubaa bi ak liggéey muy ñaari bokk kon xaside yi it sëñ Saliou Touré waxoon ni ñu bi ko borom di bind daray àddina taxu ko woon jóg àllaaxira rek moo ko taxoon jóg kon mbubb yu rafet yi ci xaside yi kër yi ci xaside yi soxna yi ci xaside yi oto yi ci xaside yi taxul woon sëñ Tuubaa jóg yàlla rek moo ko taxoon jóg ilallahi bil muxtaari wa sunnati allati xadat nii saratul kulla wal qalbu xaashiun ci farata ak sunna la tegoon ñaari tànkam yi boole xol bu sell moom sëñ Tuubaa dox jëm ci boromam kon xaside yi mooy lool rek yàlla kese la li ci des nag mooy wërsëgu géew bi mooy ñëw nga kër Baye Abdoulaye Jaxate jàng nga xasida xolam sedd na aaroon na may na la ab kër loolu sa wërsëgu géew la sequl dara ak payu xaside yi ëllëg la tey taxu koo jóg ndax nañ xam ne si nga ni dafa am loo xam ni maam tey ji la jamono neex mu demee nii waaye mag ñi ci ginnaaw daan jàngal sëñ Tuubaa moo leen waruloon seen lépp daa leen ko defal ndax ñoom dañoo am ku leen doon liggéeyloo ñu koy liggéeyal murit bi jóg di jàng xasida yëg ni baatam neex na am na maqaarijul xuruf jóg di ko def na ko def ak jaamu yàllaam te bu amee lu mu mën a dem jàppe mu jàpp ca ngir kat Covid bi jaar na fi 2021 xamuñu kañ li fi jógee kon te liggéey nag moo yor am réew kon ñun ñëpp lii ab soññee la sëñ Cheikh sa laaj bi laajub soññee la kon waaye Covid bi it moom daa ñëw moom jëfi soññee mooy jóg leen futtiku te liggéey yi ku bëgg te da ngay àddina waaw. sëñ Cheikh Jaxate maa ñëwaat sànq dama fàtte woon wax sama tur man la sëñ Cheikh Jaxate responsable commercial Sendis di yëngu si wàllu cimenterie waaw mais sëñ Xaadim question bi ma la fàtte laaj mooy. est-ce que ak Covid 19 est-ce que da ngeen a toog nii rek bàyyeeku wala yéen a ngi def yéen dugg studio di préparer ay jàng yu yees yoo xamante ni tey jii maanaam bu ñu demoon ba lépp jàll
waaw boo xam dinañ mën a gisaat sëñ Xaadim Caam bu bees tàq waaw wala déet te dañ lay gën a soññ aussi jàngum li ngay jàngum kenn gi ngay jàng rajas gi waaw ñu bëri dañ lay solliciter pour yëkkati yi daal xasida yi kuréel gi waaw nga defal ñu si ay CD ay kii si am njëriñ yoo xamante ni ay kuréel lay doon yoo xamante ni maanaam dañ koy safoo daal waaw dëgg yàlla moom man sa midaad yi moom wala sa muxaddimaat moom dëgg yàlla moom sa waaye damay yóbbu quoi vraiment loolu la gën a ñaax rek si loolu boo ñu ko mënee may ñun taalibe yi moom boo ñu tuddee benn may bande boo xamante ni kuréel lay doon yaa ak maam Cheikh Ndiaye de passage maa ngi koy nuyu wax dëgg yàlla loolu moom wax dëgg yàlla dañ ci bëgg ñun taalibe yi bu baax a baax wasalaam. jërëjëf Serigne Cheikh Diakhaté yaakaar naa ne question yi moom question yu am solo la xam naa dañ lay jox rek ngaa di tontuwaat ci laaj boobu ndax yaa ngi waajal say album nga mel ni bu affaire yi jàllee rek danañ gisaat benn xaadim bu bees. waaw sëñ Cheikh kon ñu ngi koy delluwaat di ko nuyu bu baax a baax lii ñaan sunu borom daal mooy mbas mi sama borom jëlee ko fi ak jàmm waaye xam naa ni liñ naan li ba'da usri yusran moom bu mbas mi jaaxee ba ñu xam ni jàll na danañ gis ay facettes yu bees tàq yoo xam ne ak i daaj yu yees yoo xam ne lépp ci xasida la ngir sakku ci ngërëmal sëñ Tuubaa ak bégal murid yi incha allahu rabbi li jëm ci wàllu kuréel bi it mooy ala kulli xaal moom loolu comme daa mel ni sa laaj bi dafa dikkaat ci laaj bi sëñ Fallou Fall xasida ñu ngi koy siyaar di siyaar it waa café gi yëpp rek waa Concorde gi yëpp xam naa ni moom lañ fa defoon ci tabaski ba tey moo fay dox rek xam naa ni ñu ngi koy siyaar bu baax a baax bu ko defee loolu it ni ko sëñ Fallou Fall sollicité danañ ko fas ànd kook mbokki talibé yi danañ ko dox ñun ñëpp danañ ko ànd dox ndax sunu mbir la danañ ko ànd dox ba mu sotti ca na mu gënee incha allahu rabbi ñu ànd defe ko gannaaw loolu dana doon mbégum murid yi te lu bégal murid yi njort nañ dina bégal Sëñ Tuubaa kon incha allahu rabbi wàllu daaj yeeg muxaddimaat yeeg midaad yeeg yooyu moom nañ ko waaj te xam ni moom bu mbas mi jàlleeg moog daaj yu bees yeeg air yu bees yi ñooy ànd incha allahu rabbi moom daal di yëngal cant gi it maanaam cant gi moom ñu ngi ci saa su ne ndax bis bu ne cant la daa mel ni démb ci café gi rek maa ngi la ko wax naan wa umri ila jinaani aidu waaw loolu Sëñ Tuubaa waxoon ni sama saa su ne rek it lay doon ci moom bis bu ne waxtu wu ne saa su ne it la ci moom feet la ci moom kon kuy feetu ko ne yaa ngi sant nag kon cant gi moom saa su ne waaye bis boobu nga xam ne dañ ko doon taxawal di ko jëmmal ànd koog mbokki taalibe yeeg mbokk yeeg soppe yeeg am di jàmm yeeg ñëpp li waral daaw amut ñu ngi ñaan yàlla mu tuxu baren mu mën a am waaye buñ ci yeggee it te na ma waroon amee wut ni ndax mbas mi la nga xam ne mooy baatinu bis bi danañ ko def mooy danañ tuur deret togg laax saraxe toggi ay ñam joxe jàng alquranul karim durus ay limi xasida defal ko Serigne Saliou Touré addiya ngir mu gën fee yàgg te gën a wér ci jëf gim ñu jëfal ak def gi ñu defal nga xam ni amuñu ak payam ci lenn ci seen saa kon cant gi it ñu ci dala sa xel xam naa ne xaw ma yow looy laaj ci cant gi waaye du sonn flaay ndax moom ku ko ci gën a sonn amut est ce que nu njaxate gi ku leen ci gën a sonn amut loo xam ne sa coono la xanaa coono goo xam ne mbégum Sëñ Tuubaa ga ciy sàkk moom xam naa ne du doon coono ci ki koy def waaye kon ñu xamee ko noonu rek yàlla nañ mbas mi it ba dem ba buñ ci yeggee jàmm gannaaw kori ñu mën a dajawaat ci ak mbégte ak sant yàlla delloo ñu jukkal Serigne Saliou Touré gën a ñaan mu gën fee yàgg te gën a wér ci barkeb Sëñ Tuubaa Mbàkke sant nañ bu baax am na ku laaj sànq ci xasida yi Sëñ Xaadim Caam buy xasidaam Sëñ Xaadim Caam sax xamul buy xasidaam moom xasida la xam man xasida yëpp samay xasida lañ waaw yenn saa yi kii ni ma jaalib mooy sa xasida yenn saa yi kii ni ma bisee sa xasida Sëñ Cheikh moom gannaaw toxfate xasida moom neen toxfate mooy sama xasida waaye man xasida yëpp ñooy sama xasida man daal jàngkutu xasida la jàng moom it ba ca des waaw ik fii nag sama yëf la ma ak tay siir waaw xam naa kon dañuy dem ci suñu Yakhine Fall ndax moom tamit wax dëgg yàlla di ko baax kon na Yakhine Fall incha allah rabbi jërëjëf waaw asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu sëñ Soare maa ngi leen di la siyaar baax di jaare Sëñ Xaadim Caam mi ngeen dalal muy jëm ju baax di kenn di murid saadix boo xam kuñ bàyyi xel la ndax doxinam kon ñu ngi ko ñaanal mu yàgg fa ànd ak wér di métti loolu ci dalal gi nga dalal waaw man laaj bi may laaj moom lenn la rek mooy mu baaxal ñu tuuti nag maanaam ci diggante Serigne Saliou Touré ak xasida ak moom Sëñ Xaadim Caam tamit ban xasida mooy xasida gi nga xam ne mooy xasidaam naam xasida yi yëpp sax xasidaam la waaye ban xasida mooy xasida bi nga xam ne moom mooy xasida préféré moom waaw loolu bëgg nañu ko xam ak aussi tamit maanaam diggante Sëñ Saliou Touré ak xasida mu wax ñu ci tuuti
jërëjëf Cheikh Abdoulaye Yakhine ñu ngi lay ziare xam naa kon la jox moom tam nga doxal daanaka ñu ngi ci cëppaandaw gi daanaka ndax war nga yëkkati tey suñu bàyyi war na def ay témoignage kon dañ lay jox rek ngaa di tontu ci laaj yooyu Khadim Thiam lan mooy xasidaam ak diggante Serigne Saliou Touré ak xasida. Sëñ Yakhine Fall ñu ngi koy ziar bu baax Fall yaaram ñu ngi lay ziar la jox sa wàccuwaay bu baax di nit ko tedd nit ko baax nit ko woyof nit ko dis gan ci wet waaye woyof toy it ci wet ñu ngi koy ziar bu baax a baax di ziar waa xabru ba yëpp rek. di siyaar soxna maam aw Mbakke buñ fa duggee foo ñu nuyu ko soo ko jàll waaw kon bu ko defee it Khadim Thiam moom ni ma ko waxee léegi rek xasida mooy xasidaam xasida yëpp xasida mooy xasidaam amul xasida gu ma dul jàng gépp laay jàng yëpp xanaa gu ma gisul gu ma gis danaa fas yéene fasante kóllëre dugganteeg yow mos ci yow as tuut ñu jàpp kóllëre gi doxal ko mooy xasida mooy sama yitte amul gii xasida laa bëgg gee xasida déet aw ma préférence lu Sëñ Tuubaa bind rek mooy sama préférence waaw karaamati xattu yër yi la waxoon kon gannaaw am mbindam mooy karaamam man mbindam rek mooy sama préférence kon bu ko defee Sëñ Saliou Touré nag moom ku ko xam-xam ni xasida mooy léppam moom ndax ci moom kat lañ xamee ni ab sëriñ dina jàng xasida ndax 80 79 ba sunu joon yàlla tey fulku bii ci jàkka ji moo koy jiite di ko jàng mu neex moo xam ne nii mboolem kuy re daaj ba sax doxe nga fa far dem ca kaw a kaw a kaw muy Sëñ Ibra Gueye muy kum moo doon rek ci jànkat yi nga xam ne ñu ngi cislaayu ci daaj booba far dañ faa doxee ci barkeb daaj boobu yëkkatiku ba xam ne yëkkatuñu kon moom mooy jànkat bu mag moom kon ndokk it ba mu doonee ko ndax ki koy liggéeyloo moom moo njëkk di jàng xasida yi muy Sëñ Tuubaa mu ran takk ndiggam di jàng xasida yi ba yàgg mu defloo ko Sëñ Masamba ba yàgg di ko wutal ñu la ci wéttali kon Sëñ Saliou Touré ak xasida du ñaar yu tege nii Sëñ Saliou Touré tegewul nii xasida Sëñ Saliou Touré day xasida Sëñ Saliou Touré day xasida waaw wax na ni it ni nekk na ci got di jàng xasida Jazbul Xuluub li waral sama premier CD Sëñ Aliou ma jàng Jazbul Xuluub ci daaj boobu alal kitaabil mustabin ma jami inni ami alhamdulil haqqil mubin man kawnahu liya yabin alal kitaabil mustabin ma jami inni ami kon bu ko defee ñu dogal fa ba day ñëw rek incha allah li waral ma sama njëlbeenu CD ma génne ko def ko Jazbu sëñ bi bëgg gi mu bëggoon xasida Jazbul Xuluub ma koy dégg ci moom bu baax muy wax ak kéemaan yi mu ci am ak xeet yooyu moo tax ma visé woon Jazbu man def ko ni bu may liggéey ci xasida yi moo nekk sama njëlbeenug liggéey te it Jazbu kenn ko ne xam na ni murit lu mu aalu xam nga ni ak am njëlbeenug murit moom munoo ñàkk ñetti xasida yi Jazbu mooy bu muxaddimaat kon day mel ni xasida googu it ñu dégg ci moom ay yoon mu wax ay kéemaan yum ci ndax wax na ni toog ne fii ci got di jàng xasida gi nee na am baat bu kawe bu ko ni ndongali waajal ki gën ci mbindeef yi moo la dikkal tey ne te kaddu googu doon wax kaddu Sëñ Tuubaa la moo ànd ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ñëw dugg ci néeg bi ñu ngi jàkkaarloo ak moom di muuñ waaye waxuñoo ak moom nee na muy faxas ya fa nekkoon nga xam ne loo xam jàpp nañ takk na àddina sëñ bi baaxoowu takk montre mosu koo def waaye nee na amoon na montre poche bu mu daan jëfandikoo nee na mu génne ko génne yëpp nee na ñu koy muuñ ba jekki dem te loolu ci xasida Jazbul Xuluub la ko dikkale kon xam nañ ni kon am na wàcc waay ci xasida googu xasida Muqaddamatul Xidma it am na ci ay jaar-jaar yoo xam ne nii moom doy na waar yoo xam ne mënu si ko waaw. yan jaar sëriñ bi wax na ni it jàng na Muqaddimatul Xidma ba ne ci jaww ji ba ne ci jaww ji bay palaane ci jaww ji bay naaw ci jaww ji kon loolu maanaam nga xam ni xaside kon moom Sëñ Saliou Touré day xaside moom toog na fii ci Touba Thiès ci bisu xaside daal ni bi may jàng xaside jamono ya may jàng xaside kon day mel ni moom day jàng xasida ba faf di xasida moom dañ koy jàng moom Sëñ Saliou Touré moom xasida la moom
xasida gu ne am na fu mu jaar ak moom kon Sëñ Saliou Touré moom buñ nee Sëñ Saliou Touré ak xasida day xasida moom day xasida ndax fulkul mashxuun gii Sëñ Abdul Qadir jox ko mu koy jàng fii Thiès ci diiru fanweeri weeru koor kenn ku ne xam na ni njaareem képp lañ ko daan jànge te Sëñ Basiru moo ko daan jàng njaareem képp Thiès moo ko ñaareeloon te Sëñ Saliou Touré moo ko doon jàng léegi nag jamono dox na ci yu bëri léegi fu ne am na fulk waaye fulk moom kuñ ko jàngaloo ku ne da ngay xasida wasalaam. tubaarkàlla macha allah xool seddati na tey moom wax dëgg yàlla xool yi sedd na waaye li Seydina Omar Sow wax ci bi ngay jàngal Serigne Saliou Touré maanaam bëggoon tamit nga leeralal ci mbokk internet yi ñuy seetaan ci midaad yi nga xam te ne si moom kon ñu bari ba ci Serigne Cheikh Diakhaté sàng rek mu la koy ñaan noonu nan la maanaam nu mu demee sa diggante Serigne Saliou Touré ci midaad yi. waaw xanaa nu mu demee sunu diggante sëriñ bi ku tedd kooku ku sell ku màgg kooku ci xasida nga Sëñ Saliou Touré xasida la xasida it rek muy ak dundam du ni ma ko waxee léegi du ci man mi koy jàng ci moom la xaw ma ndax dégg ngeen mam déet du man miy jàng xasida gi de moom miñ koy jàngal moom moo am fu mu ne bu lu bàyyi koo ci Sëñ Tuubaa foofu la koy fekk moom ci niveau booba du ñun ñoo kawe moom moo kawe xaw ma ndax dégg ngeen li may wax am déet waaw kon la ko desit moom moo ñu jàngalu xasida moom Sëñ Saliou Touré daa am bis ab mardi la ci waxtu yii daayira Nasru mu yónni Sidi Gajaga sëñ Sidi Gajaga maa ngi koy siyaar baax di siyaar mbooleem njabootu Sëñ Saliou Touré gépp di ci gisal Serigne Cheikh Ahmadou Bamba Touré di ñaan sa borom mu gën a yàgg te gën a wér ak ay rakkam ba fi sëriñ bi yeggale liggéey bi ñu yeggale ko fu ko ëpp fu ko kawe ci barkeb Sëñ Tuubaa te sëñ bi fekkee lépp ñu fekkee mu yónni sëñ Sidi ñëw ni ma sëriñ bi ne nga ñëw wuyu si ko ma jóg ci kuréel bi ñëw ànd ak moom mu ne ma man damaa bëggoon ngeen di guddi àllarba yi talaata yi mardi ngeen koy dundale xaside yi ci kër gi ma ne ko waaw Touré daa dem tas daayira ba tekki rajo ya ànd ak kuréel ba ñëw ñu takk rajo yi tàmbalee jàng mun naa ma rajo yi mun ma waa dama ko wàññi la ba mu des 1 ba 1 mun ma damaa bëgg nga fay ko ndax àq dëkkandoo dafa sew donte lu baax ngeen di def waaye àq dafa sew ñu fay ko bañ jàngee mardi boobu ba noppi li ma lay wax nii 2000 la wala 2001 2000 wala 2001 biñ jàngee mardi boobu ba noppi ci ëllëg sa mu wóolu ma ñoom damaa bëgg ñu koy def guddi ajjuma yi ci guddi ajjuma yi nag ñun de ngërëm lu ñu am bu ñu njortee ne am nañ benn yoon ngërëmu Sëñ Tuubaa wala ngërëmu Sëriñ Saliou Touré ci liggéey boobu képp lañ ko gëmee ci liggéey boobu ñu ko doon liggéey ci xaside yi am na bis démb rek amaa ngi koy wax ak am murit ni ko abo Guèye la di sunu jarbaat di jarbaat Sëñ Ibra Guèye ñu ngi koy siyaar baax mu ne ma murit ma ne ko murit saadix mu Sëñ Xaadim ci am murit ma ne ko neel murit saadix ma ne ko Sëñ Saliou Touré moo ma ni murit saadix nga te ne daa ca siyaaru Nasru 2003 la ñu ko wax xaw ma 2004 mu ni ma sëñ bi wax ni damaa toog ndaat ni ñii may jàngaloo xaside di bu fekkee Sëñ Tuubaa nangu na seenu murit saadix nañ ma ko firndeel ci bisu tey jii nee na kaddu gi daa daanoon rek xaside yi jib mu ni alhamdulilahi rabbil alamin kon ñun garaatu murit saadix am nañ ko ci jàngal Sëñ Saliou Touré xasida jàngal nañ ko it ni ko Sëñ Omar Sow waxee ba tey mag ñi xëy dem fa ci àjjuma ji mun leen Sëñ Tuubaa ñëw na fi biig teewlu na njàngum gone yi te dégg na ci sëriñ bi it gàddu na sunu loxo ba ci sëriñ Saalihu Mbakke màggal 2003 wala 2002 biñ ne suba la màggal mu génn ci ñëpp a ngi toog ci buntu bi ñu bëri ci sama classe gi ak ñi ma mag mu ni nii loxo bi joxañ bi ma joxee ne man xam naa ne man lay waxal kenn ku ne naan nii ku ne nii mu ni nii ba ñëpp gestu ci man ma ne nii mun ma nii ma jóg ñu ànd maa ngi moom képp ak yàlla oto ma nga fa suufara nga fa
mu ne ma wutal lu ñu yóbbu ci kër Serigne Saliou ma jël ab kalandoo ñu dem ba ca boo jub mur Sëñ Abdou Lahad bi foofu ni muy xatee mu ne nañu wàcc ma koy xàllal mu ne ma nii baal waa ji bul xàll nañ dem rek ni ñëpp ñuy ànd di dox ba ci kër Serigne Saliou Mbacké bi ñu egsee ci kees gi Serigne Saliou ñëw ku xamoon Serigne Saliou Touré li may wax nii képp ku mës a dund ak Serigne Saliou Touré ci kër Serigne Saliou Mbacké xam nga ni loolu ab signam la woon bi mu ñëwee daa gàll kaala gi ci buntu bi ñu xam ni moom la ñu ubbi maa ngi topp ci ginnaawam maa ngi moom képp ak yàlla bi Serigne Saliou ñee gimmet balay si bër yàlla na sama borom dolli ay maqaamaam tasuñ ci barkeem Serigne Saliou bi mu nee gimmet yam ci Serigne Saliou Touré daa muñ gu neex daal ni nii baal ma buuna ci micro bi Serigne Saliou daal ni nii mooy génn leen na ñëpp génn bëkk néeg bi sëñ bi nee na ngeen génn sëñ bi nee ngeen génn ñëpp génn ba mu des bëkk néeg bi Serigne Saliou ak ay gone yu toogoon foofu Serigne Saliou Touré ngi toog maa ngi taxaw sëñ bi ni ma demal nële ca gannaaw ma dem dox ca gannaaw mu toog ñu jàmma sante sëñ Saliou daal di ni bëkk néeg bi demal ñu jàmma sante ab diir Serigne Saliou daal di gestu laa ko tuddee waaye du gestu ndax dafa wëlbati ko sëñ Saliou ci laa xam ne kon moom du koy gestu nii dafa ni nii jëmmam ji la ni nii ndax santi na ne am na lu étranger lu ne fi lu bokkul ci kees gi mu ges mu dal ni nii sama jëmm ji sëñ bi ni ma ñëwal siyaar ma ñëw guddi màggal 2003 wala 2002 la bi ñu ñëwee suba la màggal ma ñëw sëñ bi ni ma addi yàlla ko dana am solo daan ni ko moom de moo jiite njàngum xaside mi ca kër ga na nga ko ñaanal boobu maa ngi yaxantu ci marché bi Grand Thiès gi am lu ma indaale woon ci am màggal ab murit bu ndaw buy màggal yi te yor astuut ma yëkkati ñaari junni daal di koy ndax ni ma sëñ bi ne ma addiyaal ko naam solo ñaari junni moo gën a rëy ci suñu kayit yi ma ne ko siyaar ko sëñ bi ni sëñ Saliou Touré ni sëñ Saliou Mbacké ñaanal ko ma tàllal samay loxo nii Serigne Saliou tàllal ay loxoom sëñ Saliou Touré yëkkati samay loxo teg ko ci kaw ci biir loxo sëñ Saliou Mbacké yi mu ñaanal ma daal di diwoo mu xëccaat samay loxo ba muy ñett ñaanal sëñ bi ni ma dellu fa nga toogal ma ñu noppi kon sëñ Saliou Touré dafay xasida lu ñu amit ci jàngal ko xasida rek moo ñu ko may kon suñ diggante xasidaa ngi suñ diggante sëñ Saliou Touré ak xasidaa ngi diggante sëñ Saliou Touré ak xasida sama ngoog sëñ Saliou Touré moom day xasida ma yóbbu ci yeneen niveau ci sëñ Saliou ndax damaa defal loo xam te ni sama waajur jigéen mën naa ne sëriñ soirée siyaar nañ bu wér sama kilifa gi di sama jëriñ sama mag ñi nga dalal li ma koy laaj lu mu gën a bëgg ci xeetu xéewal. asalaamaaleykum wa rahmatullah Cheikh bi ñu ngi lay ziar di leen bëggee di leen jox seen wàccuwaay di ñaan yàlla suñu kàddu fekk leen ci jàmm di nuyu ñeen toogal foofu ñëpp di nuyu aussi seen xaadim ni leen dalal di nuyu site bi Kenn TV bi di ñaan yàlla aussi li ngeen ci séntu ba sos ko yàlla na suñu borom defal lu kawe seen njort rawatina Serigne Touba mu Cheikhul Khadim lépp daal lu ngeen ci séntu ba ngeen xamante ni daal tax na ngeen taxawal ko yàlla na ci yàlla defal lu kawe seen njort waaw di nuyuwaat encore leen dalal la seen xaadim jàmm waaw ñoom dañu amoon ay laaj yi ñu bëggoon na ko laaj jëmale ko ci jëmmam jooju mooy ko xam sëñ Xaadim Caam xamee ko ak sëñ Saliou Touré léegi nag laaj bi ñu koy njëkk a laaj rek mooy xanaa mu wax ñu daal sëñ Saliou Touré daal nan la def daal ba dajeeg moom ak lu tax daal mu jël ko daal teg ko daal muy koo xam ni roy waayam la boo xam ne daal mu teg ko foo xam ne jàpp naa ne jëm nañ fa teg bëriwul. fekk na daanaka mbokkente ne daal di fay ñëw xam naa ni dañ lay jox rek ndax war ngaa daaj seen diidi ndax gars yi ñu ngi laaj ku ci mel ni Serigne Cheikh Diakhaté ak sunu waaju baax ji nga xam ne wax dëgg yàlla moom tamit Cheikh Abdoulaye baax loolu xam naa dañ lay jox rek nga tontu ci laaj boobu maanaam noo def ba yàlla boole ak Cheikh Saliou Touré nee loolu daal lay laaj. ndax ñoom ñoo waral bis bi di dox nii ndax ñoom ñoo ñuy suivre duñu topp ma lay fàttali tamit ni sa sànq li suñu Cheikh Diakhaté doon wax sa njàng yi dañ koy wikkaloo duñ ko fomm dañ koy wikkaloo daa koy jël en direct ci télé bii Kenn TV jàllale ko ci 14 ndax ñu ngi koy defal ñoo xam ne si nekkuñ dara si ñun te yow da ngaa bokk ci télé bi sa mbir ndax yaakaar naa ni ni nga ci jàppee ñun xam nañ ko
kon dañ la koy jël si incha allah booy taxawee da ngay ñëw ca bërëb ba ñu waxtaan ci incha allahu rabbi waaw xam naa kon da ngay laaj da ngay tontu laaj boobu rek yaay dugg ci wàllu programme ndax sunu baay war na def ay témoignage ak ñoom sëñ Cheikh. waaw kon daa mel ni sëñ Pape Samb moo laaj noonu maa ngi koy siyaar baax ba ma juumul sëñ Pape Samb la doomu Baye Baye Samb sunu mag sunu xarit sunu soppee ndeysaan ñu ngi koy siyaar baax a baax sëñ Sall Touré nag ni ma ko waxee rek moom ca sunu jotaay bi gën a màgg bi ma am ak moom Hizbut Tarqiyyah la mooy inauguration daara Hizbut Tarqiyyah fii Thiès 1991 waaye lu jiitu loolu sama maam ji jur sama waajur wu jigéen di baayam doonoon kóllëreem lool fàttaliku naa ay yoon yu ma yónni ci sëriñ bi waaye boobu gone gu ne ci kër la rek maam yónni ko ci kër mu dem waaye xamul sax ci kam ko yónni ku mu doon gannaaw gi laay retrouvé wu xam ni kon kii la ma sama maam daan yónni may ñëw ci moom kon amoon nañu ak jaxasoo ñoom amoon nañu ak kóllëre ndax moom ab taaliba Cheikh la woon waaye danaa xam moom mooy tijaanu sëñ Tuubaa ku bëggoon sëñ Tuubaa la ku jaxasoo woon loolu ak sëñ Fallu jaxasoo woon loolu ak sëñ Modou Fati Xari waaw ndax ci lam nekkoon di ko yëngu moo tax bu ko defee bi loolu amee Sëñ Abdou Lahad Seck samay jaay ji nga xam ni melokaan wi bokk na ci ñi may sant ci melokaan wi ak doxalin wi ndax moom a gàddu yóbbu ma Hizbut Tarqiyyah jotaay boobu it ci lañ amanteeg sëriñ bi waaye it moom ma xamoon ko ci sëñ bi mu amanteeg sëñ bi ba mu saan jógee Tëngéej ñëw fii fi kenn ci sëñ bi lay dem daanaka ci moom lay nekk kon bu ñëwee moom bu ñëwee dootuma am soxla fenn moom fu mu dugg dama fa dugg ak moom ba noonu sëñ bi jàppal ma boppam moom bëggal ma boppam lool ci loo xam ne mën na su koo leeral ba bisub tabaski 1992 bu ma juumul 6 juin la tombeel ñuy waaju julli ma wax ko samay jaay ñu ngi toog ca mbaar mu njëkk ma mu ne ko mënuma lu xew ma ne ko damaa bëgg a jébbalu ci sëriñ bi bisub tabaski ma ne ko damaa bëgg a jébbalu ci sëriñ bi ñun ma acco ak ko nañ dem koñ balaa sëriñ bi jóg daal di gàddu sama loxo ñu génn ci mbaar mi dugg ci sëñ bi mu ne ko moom de suñu xalaat ne daa bëgg a jébbalu ci yow sëñ bi ne ko bisimilah ma daal di wax ma ni ñuy jébbaloo ma jébbalu ci moom sëñ bi daal di jël kaan bi muy gàddu jëm si ci jàkka ji daal di jóg loolu moo waral ci ñu xamul sax yi waral Sëñ Sall Touré ku xool ay photo it de 92 ba tey di nga ma ci gis bu ma ko jegewut soriwu ma ko loolu mooy cosaan lii ndax damaa jébbalu rek mu jóg ñu war a jiite ji ma ànd ci ginnaaw noonu ñu ànd noonu nga xam loolu mooy cosaanu sëñ bi di dem ci jàkka ji di jiite ji may ànd ak moom nga xam defuma ko ngir bëgg a ànd ak moom nag waaye njëbbal gi moo ànd ak loola. waaw xam nga Sëñ Sall Touré moo ma xaadimoo ndax ni ko sëñ Omar Sow waxee bu lu woon Sëñ Sall Touré ñun lañ bokk ci ñi gën a muslu ci jamono ndax kaar macha allah xel mu xarañ mi ak fit wi waaye nit de bu amee ndimbal te ndeyam liggéey assa muy tuut ak a bëri ñu ciy jaar di nuyu sunu yaay sunu wayjur soxna Salimata Seck boote na ci gitaay bi di nuyu wayjuram it soxna Aji Kumba Nges Njaay ak mbooleem askan wi yëpp rek bawuñu kenn waaye moom biñ ñëwee suñu yaay Mariama Sylla dañ ko nuyu ndax moom ñoom ñaar duñu leen benn lañ borom kër gi ak moom duñ ñaar leen lañu kon buñ ko nuyoo rek moom ab nuyoom mu nga ca biir loola nga xam ne sëriñ bi moom bi ma ñëwee ci moom li may doon ndax li ma fukki at ku ko jébbalu ba ngay jébbalu waaw bëgg jëmm ji rek moo la taxoon jébbalu waaye xamoo lu baax xamoo lu bon fukki at moom gone fukki at xamul lu baax xamul lu bon togguñ ko jëf kon xamoo ni Sëñ Sall Touré dafay gën tax nga jébbalu dafay raw tax nga jébbalu daa gën a jub tax nga jébbalu yëpp amut existence yi taxawul woon waaye bëgg jëmm ji rek nag moo ñu xiiroon bëgg ko ñu ko bëggoon nag moom dafa amaat retour ci ñun mooy bëgg gi mu ñu bëgg moom ba boo waxee sax mun la xaadim saa moom boo ko nee xaadim saa mun la man saa moom loolu moom moo ko indi moom du man maa ko créé ku mu neex nag ak ku mu naqari waaw ma ngoog moom boo nee xaadim saa mun la man saa moom la lay wax kon moom moo moomale boppam moom moo tax man moomale sa bopp rek ndok yàlla kon sax sant yàlla ah waajan si waaw waaja dafa wax lu kii rek ma dóor ko ma wax xanam demee rek mun ma am nga ci ngërëmal Sëñ Tuubaa
waaw mu am nga gërëmal sëñ Tuubaa ah saxaaba yi kat ci ray seen noonu ci ray noonu yàlla yi ci lañ amee ngërëm de war ridwaanu minallaahi akbar ci lañ ko amee de ci ray noonu yàlla yi kon ku duma noonu yàlla ci sëñ Tuubaa am war a am ngërëmam dégg nga ma noonu rek la demee waaw. tubaarkàlla waaw tubaarkàlla daanaka émission moom tey daa mel ni ki nga xam ne mooy intéressé sax tey daanaka xam naa ne gars yi dañ maa mujjee sax dimbali ndax man nag maa yóbbu waaye sëñ Cheikh Jaxate seen naa leen mi nekk ci réseau bi sëñ Xaadim Njaay moom nee na waaw sëñ Xaadim Njaay moom xam naa ni moom suñu yaay Fat Jaxate dañ ci ñëw sax waaw sëñ Xaadim Njaay ñoo ngi koy nuyu bu baax di suñu rakk ju baax joo xam ni waaw di ko am jom di koo xam ni sama yaay Fat Jaxate moo ma ko dénk ñuy doxal mbokk googu waaye muy borom Pastef it di koy ma fonk ko ngir waajuram ndax man damaa bëgg sama waajur ku bëgg sa waajur da nga may neex te moom mu ciy jàmbaar waaye sëñ Xaadim yow li ma gën a bëgg rek ci xeeti jëfandikuwaay yi xam nga ko bu baax moom ab mag ma dañ ko laajoon lu baax ci jànkat mu ne xar ak xaran waaw nee na ab jànkat war na nelaw ba doyal ci bu amee temps waaye di lekk ndawalu xar mu nooy kon sëñ Xaadim kon xar mi moom waaw bisimilah. sëñ Xaadim borom Touba Paye comme sas nañ la xar mi waaw xam naa dañuy digg si diggante Midadi ak Jazbu ak Mawahibou ndax ku ne xam na digganteem ak Midadi ni ko gars yi di sàkkoo ci yow. bismillahi rahmaani rahim. alhamdulillah haqqi mubin man kawnahu liya yabin ala alkitabil mustabin مع جميع النعم أحمد ربي العظيم عمدا كثيرا لا يريم مصليا على كريم قاد الورى للمنعم أشكر ذا العرش المجيد شكرا يلاقيه مزيد مسلما على الوحيد بكلكلي وكلمي شكرته إذ قصني بقدمة المعسني ذا قدمة في العلن له وفك ولمي لو كتابي داعيا بما يحب ماديا وقاد لي أغراديا زادا لدار الكرم يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا اذكر سعينا بالمنتقى المحترم للمصطفى الذي ترى له صلاة وسلام مع امتداحي كل عام رمت من المكرم صل على من الجهال خذ الوجود حين هال وآله ذوي النهل وصحبي وكرمي صل على من جعل خير نبي فضل حين أبونا جدلا في تيني وعزمي قال موسى خادم الخديم لمن هوى تقدم الخديم قد قال موسى خادم الخديم لمن هوى تقدم الخديم يا سائلي عن سبب التعزيم يوم خروج شيخنا الخديم من داره تراب مكباري بإذن خالق البرايا باري خرجت يوم سبتي 18 لغلمة المختار في شهر الصفر تاريخ بموي جنيك نياتي تيمير ak fukki at ak ñett lim bi lee woor su ngeen ma dégloo tey ma dellu yeete ndax ñi nelaw seen xol yi dellu seeti kuréere mbir de laaji xam lu mu xamul laaj leen mbiram ki leen amal lu kenn amul gumba yi nga car laa ngi te ngeen ni wedam kuréel
مدادي وأقلامي لمن سعسع اليما كما سعسع الشيطان والجهل والقما مدادي وأقلامي لمن سعسع اليما كما سعسع الشيطان والجهل والقما ما لا وأن الخازن خلقه عما ما سي بالباقي الذي قدمتي رما من النار والشيطان قد عصت من دما بربي إلى قدام من حنده الأسماء نويت بمدح من أتاني نواله وإني بما لاختي لقد عنياله نسى كتمون عز قد عن مثاله وواجاني دنيا وأخرى جماله نبس الفرا لله جل جلاله بمدى الذي أمداه سازر حسنا يرود بجاي المستوى للزمن إن شاء الله ربي ku dégg jàng mi nga jàng xam ne njàngum yéene la te ku ko dégg sax dem ci màggal Tuuba loolu rek ci am sens waaye question bi la laaj question ba mu solo la mooy sa diggante ku tedd ki Cheikh Ahmadul Khadim ndax mos na laa dikkal. waaw suñ boona laaj bi laaj bu doy waar nga laaj nag waaye lenn daal xam nañ ko ci moom xam nga suñ salture mi nga xam ne ci kepparam nañ gimmee ndax bokk ci li muy teet lu bari nettali gént ndax day wax naan bu doon lu ñu war a fésal du dox guddi bëccëg lay dox waaye ku baax ki daal ñi ngi bàyyi xel ni bi ñuy mujjee gis jëmmam ci gisi niñ ko tuddee ci gént moom biñ ñeeñi mi ngi fii bi ñu laqati ko ba yem ci jëmmam ji baraam ba nuur ci loxom ba maam jooy yañ jooy ci loxom boobu moom lañ yeewaale ci nelaw yi moom ay jooy lañ yeewaale nga xam ni waxuma nuyób moom mooy yeewu gi nga xam ni xaaju guddi googu ba ci fajar gi maanaam rangoñ ñi mënta fer loolu nag ñun sëñ Tuubaa attanuñ ko ci dara attanuñ ko ci dara kàllu macha allah ah loolu de tawfeex la ndax yombul kooku moom yaakaar naa ne du ku nekk la dikkal tabarkàlla kon ñu lay sant sëñ Xaadim Caam lan la gën a bëgg ci àddinaam sëñ Xaadim Caam daal sëñ Saliou Touré la gën a bëgg ci àddinaam waaye sëñ Xaadim Caam lan la gën a bañ ci àddinaam loolu nen su ko nit defee mën na cee reyante ak yow sëñ Xaadim Caam li ñuy wax injustice la gën a bañ néewal doole nit wala jaay maqaama wala jaay daraja nit sëñ Xaadim Caam lan moo ko gën a neex ci àddinaam loolu nen si nit def na ko wala moom def na ko ba noppi mu ne ci bopp bi mu neex ko lool man daal li ma gën a neex sëñ buuna mooy saa yu ma nammee sama sang bi ba jàkkal la mu muuñ ma maanaam neex gi ma yëg yaakaar naa ne ba ko àdduna sépp doon yëg loolu waaw li may gën a neex ci àdduna mooy ma namm sama sang bi rek jàkkal la moom mu muuñ ma yàlla bu ma ko jëpp mun ma ni ci san waa ji moom Touré Balla ñu koy ñaan mu yàgg fi lool waaye sëñ Xaadim Caam ndax mos nañ ko def méttit ci tax nga nag buuna sëñ Xaadim Caam dafa ma dikkaat ci sëñ Omar Sow tuuti day nit ko am fit am nu mel nga xam ne lu ko yëngal nii ci wàllu waaw bëriwut waaw sëñ Omar Sow dafa wax sëñ Saltire ni ko bu du woon sa dikk gi ma Xaadim Caam Jean Michel la tudd man ma tudd Jean Jacques daan ni ko bu boobaa ñun ñaar ñii di say taalibe tey danañ bokk ci ñi gën a lëjël Sénégal ci ay taxawaay yoo xam ne ni yu safaanu la moo waral tant daal buuna li ma ci yëg mooy am murit buy bége murit buy jooy murit buy joxe alalam murit bu la kott jox la jooy ba sonn bége la ngir sëñ Tuubaa waaye ah mosaguñ ma cee door de am na ku man nag xëy na li nga xaw a bëri doole war a gaay asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu maa ngi nuyu bu baax waa Kennel TV
ci ñëw bi ñu ñëw fii si kër Touba Njaxate dala fi sëñ Xaadim Thiam mii di xasida ñu xamee ko si xasida yi xamee ko diggante mook Serigne Saliou Touré xam ko xam bi nga xamante ni maanaam fu ñu ko gis rek suñu jëmm ji daanaka day gën a taaral daal suñu jëmm ji waaw mooy yéen ñun ñooy moom mooy ñun sant ko bu baax a baax a baax sëñ bi rek a ñu boole nag leneen boole wuñu lu ku tedd ki Ahmadou Bamba Xaadim Rasul waaw yaakaar naa ni bëri na ay xame yoo xamante ne xam naa ko si keppaaru murit gi xamante ne yàlla ak jëmmu jéem ji moo tax amaana ku ma xas a boole rek daanaka sax dootu jaarati sax muy jaarati si moom des fois maa ngi jëflante ñoo xamante xamul ni sax ñoo ngi jëflante mais lépp rek sëñ bi lañ leen jàppee ndax jëmm ji toog di ko ñaanal bu baax a baax a baax a baax li mu bëgg si xasida yi yal na ko suñu borom defal ko lu foofa waaw ba liñ naan ay tournée internationale sax maanaam jomm ko maanaam fi mu teg boppam maanaam des fois dama koy wax sax nee naa ko sëñ Xaadim est-ce que yow du ñu wut manager bu ko defee yow ñu lay encadré mun ma sëñ Seex man de xasida yi de defuma ko ngir alal defuma ko aussi tamit ngir àdduna Sëriñ Tuubaa kese képp moom la siy wut di bëgg dajante ngërëmu ko tedd ki yow ma xiyam te loolu li mu wax nii firnde na ko si interview bi ñi ñu ngi ko defal nii digganteem ak sëñ Saliou Touré digganteem ak xasida yi leeral na lu bare kon xasida yi boo ko bàyyee sa bopp ñàkkoo dara fépp foo bëgg a yegg rek suñu borom dina la fa yeggal barke borom Touba di ñaanal bu baax a baax waaw di leen sant bu wér di jël kàddu bi bon di ko jox suñu baay Abdoulaye Jaxate mu wax ñu tuuti rek ci ki nga xamante ni tey jii nii bu nekkee li mu doon yàlla moom a tax ñu Serigne Saliou Touré waaw wax ñu si loo xamante ni peut-être ñu fekke wuñ ko mais da ciy baax ñu xam ko yóbbaale ko salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu jërëjëf mbégte mi mooy fi daj ñëpp dañuy sama waa kër muy sëñ Sawaare mi di sëñ Xaadim di xale yi mi ñëpp samay waa kër lañu waaw yoon wi nag moom borom Tuubaa moo mel noonu borom Tuubaa moom boo ci nekkee te ba ko sa bopp mu def na ki moom du ay at mayewu ci ak néewi at xañewu ci surtout xasaay di boo ci nekkee moom da ngay daf lay daal def kilifa parce que sa morom yi nga daan àndal ñoo lay jëkk a wax sëriñ bi mag ñi soog a ñëw kenn du la sàllalu te loolu xasaay doo nga ko mën kon nag nii rek la lu ngeen ko jàppoon rek na yokk maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di am kontaan vraiment boo xam ne ma mënuma ko sax expliquer diggante kër gi Sëñ Saliou Touré nag moom mënuma ci wax lu sori waaye kër gi ma leen di wax la mooy kër gi moom këram la ndax mën na maa dogu ni Thiès kër gii la jëkk fréquente la jëkk nekk ci Thiès avant mu fi ñëw daana fi def semaine delluwaat got ga muy jóge di xabaan képp ku nag ne Sëñ Saliou nag moom mënuma ne xam naa ko ndax Sëñ Saliou ñi ko fi daal ñoo ko xam muy mbàkke yi ko fi indi te sëñ Abdoulaat sëñ Souhaïbou sëñ Abdou Khadir sëñ Saliou ñoo ko tànn indi ko fi ñoo ko xam mais beneen taal bi bu la ne xam naa Sëñ Saliou te day wax lu ko neex li ma ci mën a wax ci ay témoins mooy xam naa ne mooy sama rakk yi moom moo leen yore moo leen jàngal muy sëñ Matar sëñ Baara sëñ Modou Jaxate ñoom moo leen yoroon ñu di ay donc nekkoon ay tuut tànk mais booba la Baara sama rakk bi nga xam moom mooy caat ci famille bi di wax ni moom ni mu xamee Sëñ Saliou Touré ku ko ne xamee woon soo nekkee moom bala ngaa tëdd dafa tëdd ba pare bala ngaa lekk daa lekk ba pare kooku moom gën a xam Sëñ Saliou Touré moom mën na ci wax man na mënuma ci wax lu bari ndax ñoom ñoo def daara man ouvrier la moo tax
ñoom nag ñoo def dara lu ne ci ñoom sëñ Saliou Touré moo ko def ci ñoom te fépp fu ñu ne itam mat nañ fa njiit waaw ndax baara mi bi muy am na ay taalif yu moo xam ni yu mu def ci sëñ bi boo xam bi actuellement ma nga ba Europe partout ñaa ngi koy enregistré di ko jëfandikoo foofu mooy ay kéemaan yoo xam ni sëñ Saliou moo ko def ci ñoom waaw xam naa daal kër daal mu këram la moo ko suñu bàyyi la woon ba ñuy juddoogul ba nëga ni kenn mënu ko joxoñ baaraam ci dëkk bi sëñ Saliou Touré moom alal indiwu ko ci dëkk bi am na ñoo xam ne tey bu ñu fi nekkoon tey da nga nëga ni ñu nga naan seen sato yaa nga ne seen oto yaa nga ne seen entreprise baa nga ne waaye moom loolu soxalu ko li ko soxal moo di ak taalibe même doom yi mu jur xamuñu kan mooy seen baay dañoo sant Touré mu sant Touré rek ñu ànd ak moom mais xamuñu ko sax bu ñu ko xamoon ni ko Mbàkke yi xamee ak yenn mag yi murit yi vraiment kon doy na waar daal mënuma ci sori ndax en tout cas daal bég naa daal vraiment ñoo ngi koy ñaanal yal na yàlla yokk wéram yal na yàlla bàyyi ko ba ca kanam delloo ko sagoom ba mu raw ni mu meloon vraiment loolu lañ koy ñaanal di ko ñaanal njabootam yéen ñi itam di leen ñaanal di nga xam ne yoon moom nii rek la amul gune amul mag borom Tuubaa moom liñ ci wax ci ne rek moom da nga koy dund mais mënoo koo xam moom itam da nga koy dund da nga koy yëg parce que loo yëgul rek mënoo koo dund yoon wi da nga koy yëg waaw sëñ Xaadim nag moom comme ni dañu ko waxee la moom vraiment dafa doylu daal soo yëgee soo yëgul képp ku fi ànd yow dong di ab jàngkat doo sori ba boo sooy itam som jàng bu sooy itam moom des na mu ngi noonu daal waaw encadrement daa baax ci lépp daal waaw boo ko mënee am itam du wàññi dara xam kii mooy da ngay la muy lijjanti doo ko yëg da ngay toog ba bis mu da ñëwul nañ dem place sàngam mbaa fekk ma place sàngam yóbbu la ci yenn endroit yi ko mooy yow ndax yëpp doo ko mën a xam waaw dana tax yaatal dafa baax daal yaatal dafa baax da nga yaatal nga mel na yokku su ko defee dana baax waa ji leen sant leen ñaanal leen yàlla def ñu sawaare yow doom nga ci kër gi lépp nga ci kër gi fi nga juddoo fi ngay màggee fi nga yaroo fi nga jànge lépp yal na yàlla da nga toog a toog ba yàlla may la rajo bu baax a baax ab télé boo xam bi dañ naan télé cawaare télé cawaare te itam di nga ko am ndax yooyu boo sant li yëpp sant yàlla la ndax ñun ñoo bokk ko nekk yoon wi nag li ñuy wax ci ne rek da nga ciy dof soo ci mën a jëriñu soo ci doful doo ci jëriñu borom Tuubaa ay dof yi lay jëriñ gis naa fi benn waa ma rombul ki démb mi ngi yor kaasu kafeem di jàng jawartu ma ne kee di lee mu yegg ci mbedd mi ngi yor kaasu kafeem di jàng jawar yooyu moom noonu la rek li kii waa ji ñas Amad Xalifa ñas la xawma li muy wax ci ne rek dof yi foog nga dof ci yoon moom boo ci doful doo yegg waaw borom Tuubaa moom dof la mën a dof yooyu ci jëriñu nit ñi mais boo jaay am xam-xam baa nga jaay yeewute baa nga jaay civilisation doo ci jëriñu waaw dangay dof dañu bàyyi faay dañoo dof Seex Ibra kan moo gën a jëriñu ci yoon wi mooy numéro ndaw ak ndofa ko ko may ku jërë ngeen jëf aouzu billahi min sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw bañ sante yàlla julli ci yonent bi ñu ngi santaat bu baax kilifa yi parce que tey daanaka bu samay kilifa toogee fii ñu def témoignage ci Serigne Khadim Thiam mi nga xam ne moo waral tey daja bi daanaka man de wax dëgg yàlla lu ma ci war a wax daanaka ñoo ñëpp yóbbaale nañu ma géew tey wax dëgg yàlla mënumaa wax it loo xam ne ñoom waxuñu ko ba pare daanaka wala soit su fooy wax it répétition lay doon rek mais comme lu tubaab bi wax rek la répétition elle est toujours pédagogique donc dañ ciy jàngit rek ba tax na tamit Serigne Khadim comme lu Cheikh wax rek moo ci nekk Serigne Khadim duñu ñaar leen lañu koo xam Serigne Khadim Thiam daanaka ci dëkk bi daanaka war nga xam ne am na fii nii ak cër ci kër gi parce que du moom xasida yi xëy na
ay jeexantal lay doon rek parce que tey jii ku xam kër gi xam ne këru xasida la ku xam kër gi xam ne këru sëñ Touba la voilà doomu sëñ Touba yi daanaka wala mën nañu leeri sëñ Touba yi sax laay wax ñi fi jaar bari nañ lool sax macha allah kon boog dañuy santaat kilifa yi bu wér a wér a wér a wér di wax sëñ Xaadim rek ni ko fii la parce que amul lenn lu gën a màgg yoon bi ci xasida yi amul yoon bi je pense que ni tey jii buñ dee wax yoonu sëñ Touba tey je pense que xasida yi tey jii mooy sookul bi buñ dee wax tey jii kër fondement yoonu murit fondement mooy xasida te it xasida yi tey jii damay jàpp ne tey jii ku ñu dem ba di la ko tuddee wala tey jii ñu dem ba di jël benn c'est-à-dire sa symbole ci yoonu murit comme sëriñ ku toll ni Serigne Saliou Touré ñun Serigne Khadim Thiam Serigne Saliou Touré loolu tey jii ab sas la te sas boobu dama bëgg yow nga di ko doxee bul nii rek mu ko xëy na peut-être yàgg nag nit ñi doomu aadama yi wala soit tey jii minute nañu ba am na noo xam ni dama koy wàccee sama bopp xam nga tey jii xasida dafa nekk loo xam ne tey jii même boo wàccee sa bopp moom da lay yëkkati moom même noo munti toll boo wàccee sa bopp moom daf lay yëkkati kon donc dama bëgg nga xam tey jii mission bi nga xam ne tey jii yàlla jox na la ko muy lan jàng xasida yi Sëriñ Tuubaa yi te jàng xasida yi Sëriñ Tuubaa yi kat wax dëgg yàlla Sëriñ Tuubaa li mu ci wax daanaka dafa yéeme bu fekkee yow jàpp nga ni tey jii Sëriñ Tuubaa ngay liggéeyal tamu ni moom fu ñuy jàngee xasidaam yi rek daanaka je pense que ni foofu lu mu fa wax ñun ñëpp xam nañ ko yow mu koy jàng ñi nga xam ne ñu ngi toog di ko déglu ak ñi nga xam ne tamit sax mën naa ni dañuy romb sax di dégg xasida yi je pense que ne tey jii amul xaaj ak seet foofu pay gi yëpp benn la kon tey jii liñ leen jox yéen jànkat xasida yi mission la te mission boobu nag wax dëgg yàlla damay wax chaque jour rek nii tey ñun suñu sañoon Sëñ Xaadim Thiam dañ naan Sëñ Xaadim Thiam numéro 1 ci yoonu murid parce que ne suñu fierté la tey jii ànd ak yow dafa neex parce que ñun amuñu lu dul xasida yi yëngatuwuñ tamit lu dul ci xasida yi comme lay wax chaque jour rek suñu dal ak suñu yëngatu yëpp mu ngi ci xasida yi kon nag dañ lay ñaanal ki nga xam ne tey jii mooy sa bunt ci yoonu murid muy Serigne Saliou Touré lépp li nga xam ne bëgg nga ko yàlla na la ko moom parce que tey jii dañuy wax yoonu murid fu tey jii foo nekk rek ci buntu ci buntam ngay nekk tey jii balaa Sëñ Touba di wax ak Xaadim Thiam day wax ak Sëñ Saliou Touré Sëñ Saliou Touré wax ak Xaadim Thiam affaire bi noonu la kon tey jii Sëñ Saliou Touré mi nga xam ne moom mooy sa lépp moom ngay tiitaroo dañ koy ñaanal gudd fan ak wér parce que tey jii ñun ñii wax dëgg yàlla buñ nee fu ñu mënti dem buñ nee fi ngeen jóge ñu di ci rek ku ñuy ñëkk laaj mo Sëñ Saliou Touré kon tey jii loolu référence la kon nag ñu ngi lay ñaanal Sëñ Xaadim Thiam yàlla na baat bi gën a wér yàlla na tur bi sori lool te it tamit yàlla na ko muurloo waaw kontaan nañu bu baax a baax ci émission bi sëñ Alioune Souaré yàgg nga woo def donc dañ lay ñaanal rek boo fi ñëwaat na doon télé waaw na doon télé parce que tey ji maa ngi dafa am lu ñu bokk xam naa ne doo ko yëg sax waaye man daanaka wax dëgg yàlla lépp kuy xeentu jaali bot rek damay jàpp ne sama mbokkum taalibe nga ndax mooy sama wéeruwaay kon sama sëriñ maa ngi lay ziyaare bu baax a baax waaw kontaan naa bu baax a baax na sëñ bu ne jërëjëf macha allah rabbi macha allah tey moom mën naa ne c'est spécial c'est autre chose wax dëgg yàlla xam naa Xaadim tàggatoo bi dafay xaw a changé tàggatoo bi da ngay jege si yow yaay faaw nga jege si nii daanaka waaw ndax xam naa ne incha allahu rabbi Seydina Alioune tey moom dalaa beral loxo waaye nag moom il faut que ma jaxase ko waaye contribuer nga ci question yi wala ngay teewlu jotaay bi di wax ni seen jotaay bii kat doon na jotaay soññee ci man bu fekkoon kat ma takk laxasaay ci fukki passif def na ko junniy passif tey kon na ngeen xam ni jotaay bi jotaay soññee la ci man bu baax a baax di santaat baax sunu yaakaar teeg ëllëg di Serigne Saliou Touré mu gën fi yàgg te gën a wér cant googu nag mooy cant gi ñu sant Serigne Mountakha Bachir di ko ñaanal mu yàgg fi ak mboolem njabootu Serigne Touba gépp waaye di sant sunu wajuru bopp soxna Salimata Seck ni ma ko waxee sànq ak sunu yaay soxna Mariama Silla mi nga xam ne mooy borom kër gi di dellu di ñaanal sunu ñi jaay Serigne Abdoulaye Jaxate ak mboolem njabootam gépp nag rawatina Serigne Cheikh ak Serigne Laaj bi ma feggool sama borom gën leen a yàggal gën a fekk fan yi dolli wërsëg bi dolli jàmm ji ba lépp luñ bëgg a teralante ci Serigne Touba ak liggéeyam bi ñu def ci lu koy suñu njorto di santaat bu baax di sant murid Cees yëpp di talaat ñëpp loxo di baalu ñëpp àq ci lu ñu tooñ ci lu ñu yëg ak lu ñu yëgul tey wax ni baal nañ ñëpp àq di ñaan Serigne Touba téyel ñu sunu taalibe sàmmal ñu ko
ba ni mu bëggee ñu liggéeyale ko ni ñu defee ko ni noo xam ne dana dëppoo ngërëmam ci barkeb sëñ Tuubaa xasida yi santaan nañ bu baax gërëman nañ bu baax a baax a baax di sant waa bitim réew beeg ñëpp rawat na sëñ Xaadim Taal mi nga xam ne it ma nga ba Amérique waaye sunu jëmm ji ñor ko tax bu dugg bàyyi ay tey toba jotaay bi di ko sant bu baax di nit ko am kóllëre moom it di sëñ Modou Fall ak mboolem ñu dugg rek ku lim desal mbaa nga juum waa nasru minallahi njabootu sëñ Saay Touré bawuñu kenn sant nañ bu baax gërëm nañ bu baax a baax ñaan sa borom télé bii yaan sa borom boole ko ci télé yi gën a màgg te mu dox ba wër jamono ndar képp ci barkeb sëñ Tuubaa ba fu turu sëñ Tuubaa ak kennam gi yegg yàlla na fa kenn la TV yegg ci barkeb xaside yi barkeb sëñ Tuubaa sant nañ bu baax gërëm nañ bu baax a baax. jërëjëf sëñ Xaadim ñu ngi am contentement bu baax a baax ci ñëw gi ñëw fii ci Touba Njaxate fekk ci la fi nga ànd ceeg say mbokk yi wax dëgg yàlla di ziare Serigne Cheikh mi nga xam ne moom tamit topp nañ jotaay bi ak Serigne moom Alaaji ndeysaan xam nga man nag dama xaw a kaaw waaye émission bi tey moom xam naa ne dama koy nungu ci Ousmane bi ma ko joxoon waaw loolu moom tey ji la ma sam may nit nungu ko waaye dama koy mujjee may sunu baay ndax dafa wax ju daw yaram ndax Cheikh Saay Touré kenn xamu ko ñu koy may sunu baay Cheikh Abdoulahi Jaxate nga xamante ni ku baax la di waajur ci Serigne Cheikh ak Cheikh Abdoulaye baax lool kon xam naa dañuy yemale foofu sunu kàddu rek di leen jox dig daje beneen émission incha allahu rabbi ak beneen daanaan ak beneen kilifa